salaam gars yi jaar naa lu bu baax mais gars yi ñu dem seetaani Adji Sarr ak ki nga xam ne mooy François Hélène Guèye dëkk bi ni mu mel nii ñoom ñuy génn quoi di foo lépp lu fi xew Adji Sarr la gars yi ñu seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi ñu dem gars yi. sama doom jàngoog sama taw bu jigéen baango ak kay waa magu jàmbur loo wax où sont les cafards? Aji nga ne y a pas de lan? Y a pas de cafards? Il n'y a pas de cafards, ils ne sont pas admis. Non. Interdiction de séjour. waay sama doom jolof cat na la cat seex waa gajaga nee naa la góoroo góor. waa gars yi Adji Sarr ak François Hélène Guèye ak ki nga xam ne mooy Fatoumata Dia gars yi ñii lan nga leen di wax yow miy seetaan vidéo bi ñii lan nga leen di wax est-ce que xam ngeen ne depuis 2021 ba léegi musiba bi nga xam ne xew na si réew bi yëpp ci loxo Adji Sarr la jógee ak ñi nga xam ne ñoo ko wër après ñoom ñi ci dee yëpp quoi ñoom ñooy perte ñoom ñu nekk fii mel ni ñoom yëguñu li nga xam ne moo xew ñaata nit a dee depuis 2021 ba 2023 ñaata nit ñoo génn àdduna à cause de Adji Sarr ak ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale quoi ana ñi nga xam ne comme li ma doon wax ci vidéo base bi rek ana ñi nga xam ne ñoo yor suñu kaaraange ak ñi nga xam ne ñooy tagaate loxo ñii nii pour ñoom pare nañ si nii quoi pour ñoom am nañ ndam quoi affaire bi jeex na Ousmane Sonko tëj nañ ko affaire bi jeex na quoi ñoom kenn du leen topp yéen a ngi nax seen bopp bu baax a baax affaire bi pare woo leen si te si ngeen lu bëree sax lii dafay yomb torop dafay yomb yow jëñ nga nit ki viol dem ngeen si yoon ne viol amul menace de mort amul ñaar yooyu yëpp nga ko jiiñoon léegi yoon seetal na ko si loolu noonu yëpp léegi après kooku noonu lan lañ koy toppee instant bii nii yow mi jiiñaate woon ak musiba bi nga xam ne xew na si diggante boobu ba léegi nii instant bii nii quoi jeex na quoi yéen pare ngeen si ak li nga xam ne moo xew après dara quoi di si toog yéen ngeen di doxi seen soxla di def di noos quoi waa ñi ci dee nag léegi ñoom ñooy perte quoi non dafa yomb torop yéen nag xam leen ne affaire bi jeexul de yéen yoon da leen a waroon déglu ndax jiñ nga nit ki loo xam ne amul ci yoon Adji Sarr yow mii nii yaa waroon fay ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko yow yaa ko waroon fay ak ñi nga àndal ndax boo tuumaalee nit lu toll ni viol ak menace de mort loolu yëpp nga yëkkati ko teg ko si kaw diru nit borom njaboot léegi yoon ne loolu nga doon yow jiñaat yëpp dara amu si yow léegi yoon lu muy xaar si yoon na doxal yoon ñun loolu la ñuy xaar ci yoon na doxal yoon loolu kese la ñu xaar amul leneen. gars yi Antoine nee na booy yi nga xam ne ñooy defar cocktail molotov yi café Touba lañ ko tuddee bañ koy defar ñu dem déglu ji Antoine man waa ji nii daf may def ay réew quoi billaay wallaay. du looloo ko tax a jóg gis nga manifestation yi bu amee xale yi taal xam nga nan la ñuy tuddee cocktail molotov café Touba. café Touba la ñuy tuddee cocktail molotov maanaam bu ñuy dajale cocktail molotov wala ñu bëgg ko jëfandikoo dañ naan demal indi café Touba bi waa léegi ki jàppee café Touba ñun ñi faree Bawol xam nañ lan la café Touba cosaan li fan la ko sëriñ bi découvrir ca Gabon ak lan lañu sax digal buñ koy naan lan la ñuy wax xañ na damay bañ a dugg ci baatu arab su ko defee ñu jàpp ni leneen a tax mais ku xam cosaanu café Touba xam lan lay jariñ nga koy méngaleeg ndell yuy fat bakkanu doomu aadama. lii duma ko ree. non man xaw ma dama war a ree xaw ma man dama war a jooy quoi non li yéeme maa nga Touba sax ñaata jour a ci des maa nga Touba xaw ma le 6 wala le 5 yaa nga tudde léegi mu ñëw de mais gars yi déglu leen bu baax a baax li Antoine wax xam leen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax xam ngeen fu muy waxee bu baax a baax xam leen bu baax a baax fi nga xam ne foofu la Antoine di waxee
nee na booy yi defar cocktail molotov yi buñ koy jëfandikoo café Touba lañ koy tuddee quoi fekkee daa am lu ñuy defar danaan booy jox ma café Touba bi waaye nee na booy yi daal café Touba lañ jàppee cocktail molotov yi noonu lañ ko tuddee quoi. maagal bi yaakaar naa li siit la léegi mu ñëwaa yàggatul dara xam leen bu baax a baax nag duñ leen ma ko parfois damay gis yenn gars yi di jéem a manipuler kër kilifa diine yi sax dañ fay jéem a dugg quoi di jéem a jaxaseeg boo yeeg kër kilifa diine yi gars yi yéen daal yéen ay xalaat quoi maagal bi li ci des bëriwul waaw ak café Touba beeg cocktail molotov yeeg affaire yooyu noonu yéen a ma gën a xam man nag Antoine li ma lay wax mooy Antoine fan yi moom jël naa la trop fan yi moom jël naa la man dama la yéex a comprendre quoi man daal bu njëkk lépp loo xam ne nit wax na ko man dama koy xool sama bopp quoi dama koy xool sama bopp lépp lu nit wax dama koy gëm ndax man jomb naa fen quoi jomb naa wax loo xam ne amul ndax yàlla rek mooy sama seede man wutuma benn seede ci nit moo tax man ma jàpp ne ñëpp noonu lañ mel quoi lépp lu nit wax rek daf ci war a xool digganteem ak yàlla man loolu laa jàppoon moo tax man yéex naa comprendre yu bëri dama foogoon ne lépp loo xam ne nit wax na ko rek dëgg la quoi man loolu laa jàppoon mais léegi comprendre naa xam nga gars yi seen grade yi ñu leen di tappal poste yi ñu leen di jox quoi yu kaw yi ay ministre ay genre yooyu noonu quoi dama foogoon ne foofu noonu moom nit ku dëgg moom fa war a nekk nit ku dëgg moom fa war a nekk dama foogoon ne président buy fal nit ci poste boo xam ne poste bu am doole la day xool koo xam ne daf ci ragal yàlla di xool digganteem ak yàlla moo tax genre nit ñooñu noonu ak police yi ak gendarme yi genre nit ñooñu noonu quoi ñiy liggéey ci gouvernement ak ñiy liggéey ci nguur gi ñi nga xam ne état moo leen di fay man dama jàppoon ne lépp lu ñu wax dëgg la lépp loo xam ne xalaat nañ ko sax loolu moo am dama amoon confiance ci ñoom même policier xool ko nii bët ak bët kese man dama ko ragaloon quoi léegi nii nag seen der yàqu na fu nekk xam nga gars yi nee nañ bukki bu yabee waxambaane sa doxin ba la noonu la fa demee nag tey jii nii man am na ñoo xam ne dama leen joxoon respect mais instant bi nii respect zéro laa la wax nii joxatuma leen respect quoi ndax ñoom respecté wuñ ma man moom bu ma respecté wu respecté wu ma bu jeex quoi dama foogoon ne ñoom affaire buy taw sax ñoom bu ñu waxee taw bi na arrêté taw bi dana arrêté asamaan buy daanu ñoom mën nañ ko capter quoi man loolu laa jàppoon bu njëkk mais ndeke dama doon nelaw gars yi yeewu leen bu baax a baax gars yi dañ leen di nelawal de jot na ngeen yeewu billaay wallaay jot na ngeen yeewu bu baax a baax njiit bu demee walay nax wala mu lay jéem a manipuler di la jéem a gëm loo xam ne amul di la jéem a wan loo xam ne existé wul yow boo demee ba yeewu xam ne kii li may won nii amul li may xalaatloo nii amul li may jéem a gëmloo dara amu si mais après yow boo demee ba xam loolu noonu yëpp nan ngay def da ngay continuer di gëm ñooñu noonu ba léegi wala nan ngay def yow da ngay continuer quoi toog seen ginnaaw lu ñu wax nga ne dëgg la lu ñu wax nga ne noonu nag te yow sa diggante ak yàlla yow xam nga ne li ngay wax du dëgg mais après yow da ngay continuer di gëm ñooñu noonu di toog seen ginnaaw quoi di naxante ak ñoom affaire bi naxante bi moo fi war a jeex nit ki boo ko gëmul da ngay taxaw ne ko gëmuma la bu continuer moo xam bu arrêté xam ne ki may waxal nii gëmuma moo xam mais yow moom gëm yow xamal ko ne gëmuma la mu jeex quoi fekkee day arrêté mu arrêté fekkee day continuer ay waxam na continuer quoi mais yow xamal ko ne ko gëmuma la rek yow def nga li la war lu tax man gëmuma la ba pare di la déglu quoi yow nga may manipuler di ma wax loo xam ne man xam naa ne gëmuma li ngay wax bu pare man ma taxaw di la déglu quoi loolu xalaatuma ko defal kenn ma nit ki boo fenee su fekkee man rus naa la wax da ngay fen dama la fay bàyyi quoi du ma la déglu lu tax ma lay déglu di yàq sama temps di la déglu tu man li ngay wax gëwuma si dara gars yi yeewu leen xam leen bu baax a baax
gaay fi ñuy waxee jaajëf gaay béggee naa leen ba ci beneen vidéo jaajëf